xam naa démb ñu ngi koy wax xalifa bi dafa joxe ndigal puisque zawiya bu moom Cheikh El Hadj Malick bi ci Dakar dafa toll ci état boo xam ne dafa màggat. xalifa bi joxe woon ndigal jox jamaatu nuur as sunniya ci njiital xaaji Mouhamadul Muxtaar Cissé ak ñim ko bokkal ñëpp waaye mu boole leen nag sëriñ Maam Ousmane Sy Habib bi ñu ko gëstu xool ko gis nañ ne bâtiment bi lu bari dafa lekk boo laalee am na ci côté boo xam ne suuf mooy génn weñ ji lekku na xaaji Maam Pedar mi xam na ci dara ñoo fa bokkoon nekk. xalifa bi waxtaan ak mbokk yi ñu ne daal solution bi ci am moo di nañ ko jéem a daaneel carrément tabaxaat ko mu ne nag donte mooy kilifa gi dana ci waxtaan ak ñi mu bokkal xadra bi ne nañ dem seeti Cheikh Al Hadj Malick Maodo waxtaan ci ak moom tam bu kontaan ci bég ci ñëw na ba zaawiya ba def fa ñaan léegi nag yaakaar naa ku jaar ci zaawiya ba da nga xam ne sax fi mu ne tëj nañ ko wala ña nga nekk ca di ko jéem a dindi tëj nañ ko fan yii yëpp jumaay Blanchot la ñuy julli juróom fa la ñuy xadra fa la ñuy wasifa léegi nag mbokk yi liggéey la boo xam ne xaalis moo koy def projet yi bari na mais nag yàlla xajoon na lépp léegi rek xaju Ousmane mi ngi wax daara ji ñu war a taxawal fii loolu itam mu bokk ci projet yi waaye lu ci waay man def rek li ñu waxoon sànq ko mën a def lu baax jiitalal ndax bu ëllëgee soo wéetee ci sa biir bàmmeel mu nekk sa lumière bu lay leeralal bu neexee yàlla suba ci altine ji compte bi nga xam ne bii moom lañ bëgg a ubbi ci BHS ci Wave ak Orange Money danañu ko ubbi lu ci waay mën a barkeeloo mu def ko ci waaw bëgg nañ daal liggéey bi incha allah balaa yàgg mu sotti ba ñu mën a reprendre activités yi démb waxoon nañ ko ci ndigalal xalifa bi ci ndigalal sëriñ Maam Ousmane Habib ci ndigalal Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz ak jabootu moom Cheikh Al Hadj Malick yëpp ñu jàddu woon na ñu yëgal leen ko ba ko ci nekk xam na ne beneen liggéey bu tàmbuli la ñaanal kilifa yi yàlla bàyyi leen fi mais yàlla na yooyu àgg ba ñu taxawi yeneen mbokk yi wax naa leen ne leen sant ci jaamu yàlla la bokk